fa xaafis kon fonkal ala salaatika ci sa julli ndax loolu mu làmboo dootoo gis geneen jaamu yàlla gu ko làmboo fa innaha ndax moom aazamul ibadaati mooy lu gën a foor ci xeeti jaamu yàlla wala tatruk bul bàyyi nag alcheytaana yalabu muy fo bi qalbika ci sa xol xalaat bu ne mu xëcc ci sa xol jëme ca nga bayli ko rek ànd ak moom yàlla tere bul def loolu wa yashgaluka te kon dalay soxlaal am salaatika ba wacc sa julli mën na dem sax ba dootoo xam ñaata rakk nga julli woon xataa yatma ni sa ba mu gumbaloo qalbaka sa xol wa yaxrimaka ba mu di la xañ soo ko toppee rek ba mu mujj di la xañ min lazzati anwaari salaati ci neexaayu leer yi ci julli ku seytaane moomub xolam du ko xam mukk looloo tax ñàkk yëg leer ya mooy indi tayyi yaram wi tayyi xol bi tayyi ci julli gi la hawla wala quwwata illa billah waffaqana allahu lima yurdi fa alayka taqwal kon bi dawaamil xushuuci ci saxoo toroxlu fiiha ci julli fa innaha ndax moom jullikat tanha day tere anil fahshaa'i ci ñaawteef wal munkari ak lu bon loo xam ne ankarahu shar wala yaarifuhu wal fahshaa'u mashtadda qubhuhu shar'an fahshaa'u mooy loo xam ne ñaawaayam dafa jéggi dayoo munkar mooy loo xam ne sare ak fakk na ko nanguwu koo reconnaître ci jëf yeeg wax yi loolu julli da koy tere nit bu ko saxoo di julli yi ñu bëgg gu mel ni nuy wax dana tax yooyu dootu ci mën dara bi sababil xusooyi ci sababu torox lu gu muy def ci julli gi fiiha kon fastain sàkkul ndimbal billahi ci yàlla innahu moom day xayru mustaanin mooy ngeen ji ku ñuy wut ndimmal ci moom ndax li jaam mënu koo defal boppam bu àndul ak ndimmalal yàlla kon yàlla nanu ci yàlla dimbali leen faslun